assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gi islaam tegtal jullit bi bu ñu séentoo weer ba weer wi di sooga feeñ. moo tax mu ne az-zikru inda ru'yatil hilaal. waaw bu ñu séentoo weer ba weer wi sooga feeñ bu ko jullit bi gisee ana ban ñaan la ko islaam tegtal. muy l'invocation lors de l'apparition du croissant lunaire. waaw mu ne an abdillahi ibni umarin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama kaana idha ra'a al-hilaala qaala allahu akbar allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wat tawfiiqi lima tuhibbu wa tardaa rabbuna wa rabbuka allah rawaahu daarimi wa tirmidhi wa fi riwaayatin allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman ila axiri alxadis. dañu jële ci abdullah ibnu umar radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana séentu weer ba weer wi di soog a feeñ nekk weer bu bees tàq bu ko gisee pour une première fois baat yi la daan wax. da daan wax allahu akbar allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wat tawfiiqi lima tuhibbu wa tardaa rabbuna wa rabbuka allah. waaw ngir jéem koo tekki dama naan ni yàlla moo gën a màgg. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga terul ci ñun weer wi wala weer wi ngay terul ci ñun muy soog a bees yàlla na ànd ak kaaraange muy sécurité ànd ak ngëm doon weer woo xam ne dañ ci amuk yokkute ci wàllu ngëm ànd ak jàmm ànd ak lislaam guy yokku ànd ak nga tawfiiqal ñu baaxe ñu ba ñu mën a tënku ci li nga bëgg ak li nga gërëm ndax ñun kat amuñu benn buur bu dul yow. waaw ndax ñun ak weer wii ñoo bokk boroom te mooy yàlla. mbokk yi lii mooy ñaan gi képp ku gis weer wu bees na wax loolu allahu akbar daal di ciy teg allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wat tawfiiqi lima tuhibbu wa tardaa rabbuna wa rabbuka allah. lii mooy ñaan gi waaw yow yàlla weer wii di teru yàlla na doon weeru kaaraange weeru ngëm weeru jàmm weeru islaam weer woo xam ne danga ñu ciy baaxe ba ñu mën a tënku ci li nga bëgg ak li nga gërëm daal di jàkkaarloog weer bi ne ko yow yàlla ñun jaam ñii di mindee fi wala doomu aadama yi ak yow ñoo bokk boroom te mooy yàlla. am na beneen riwaaya beneen waxin wala beneen version bu nga xam ne au lieu que mu ne allahumma ahillahu alayna bil amni moom danaan allahumma ahillahu alayna bil yumni nga xam ne li leen wuutale daal mooy kii dane bil amni keene bil yumni waaye bu weesoo ñaari baat yooyu nag li ci des lépp ñoo ko bokkule. mbokk yi kon defe naa xadis boobu daal
bu dee bu njëkk ba ad-Daarimi moo ko solo ak Tirmidi waaw dañu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatu jaa ngeen jëf wassalaam